yéen a ngi ànd ak seen bii di Gueweul Ndongo TV parce que ngeen leen ñëw indi leen kër mooy Darou Sam ak Serigne Souhaïbou Diop ak Baye Cheikh Diop Fassar kon daal abonné leen te laal cloche bi te wéy di ànd ak seen bii di Gueweul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngeen mbokk jullit yi rawatina mbokk taalibe yi ak mboolem yaakaar Serigne Massamba Diop ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen bala àq di leen bala àq ñu nettali tuuti mbirum daje bii ñu def ñu siyaare bi Darou Sam siyaare bi nag mbir mu yàggaale la waaye ci yeesal gi xam nañ ko yeesal. Serigne Souhaïbou Diop lan moo waral turu siyaar bu Darou Sam ak naka lañ ko njëkk woon a wootee. ku baax ki dafa digle woon ni ba mu nekk Njaaréem ba sëñ Massamba Diop làqoo dafa digle woon ni ñëpp dem Darou Sam siyaare ji sëñ Massamba benn yu néew rek des fa ba bañ demee ba jëlsiwaat ay kiimaan yu bari fay na ci waaye daa am yoo xam yëpp ne taxaw ñëw waxtu waaye daal loolu moo asul moo jëf saal siyaare bi ñu demee bi jëmmi jamono nag fere yi dajawaat ni ñu ko war nañoo wutalaat sëñ Massamba ndax bis de mënut a ñàkk sëñ am sunu Mbàkke na fa la barkat moom sëñ moom Ceerno mu ne kon koy da ngeen ko delloo si bis bu ndax gone yi ak cant lañ ko tuddi woon sëñ am sunu moo wax ne delloo si waat leen ko ci bis bi sëñ Tuubaa joxe woon moo gën mu def siyaare cant baax na waaye rek siyaare la te sëñ bi ko digloon kon di loolu mooy sababu ñu di ko wax siyaare Darou Sam waaye ci bi ko gone defaatee cant sëñ Massamba Diop lañ ko waxal rek waaye sëñ Amsatu Mbàkke moom maam Thierno moom soxna Fadaam moo wax loolu fekk ko ci loolu moo andi bis bi ci kàddu yu am solo yooyu waaye tey boo doon indil lan mooy waral pàkku barkeel bi di Darou Sam ci ay leeral. fekk na nag fii ñu nekk muy Darou Sam ak daaru la tudd ci wetu Sam mu ñàkk daaru ga fa Sam moo nekk ne moo doon ko sëñ Mor Batoor Sarr sëñ Mor Batoor rek ku baax a baax la nee ñu ndax ñu baax ñëpp ñu koy fekk si xam naa itam ci ne ma ko dégg ku bari woon xam-xam la ndax daara ju mag la waroon. jërëjëf sëriñ bi mbokk yi lay bàyyi xel ci seen bi di Gueweul Ndongo TV bu bëggoon a xam lan mooy sa bos loolu lan mooy sabab li war a sëriñ Massamba Diop Sam ñoo sañ ci dëkk. sababu loolu sax ci la sababu ba sëñ Massamba jóge fii fekk sëñ Tuubaa fee ñu wax Pataar moo tax ndax sëñ Massamba Diop day jàng fii ci góor góor ma di wax sëñ Mor Batoor Sarr Maam Mor Anta Sali jóge Pataar ànd ak sëñ bi di ko santu biñ dikkee biñ tekkee bi mu ko tekkee lay fas bu noppi ñu dem ci daara ja sëñ Massamba yor ab téeréem nii mi jàngee maanaam sëñ bi ni ko ma xool téere bi mu xool ko ni ko foo tollu tey mu ne ko fii la bind tey mu ne ko waxal ma dégg bi mu waxee nag xam naa wax ji daal leer lool ci moom. mi ngi ko sanc ci ndigalul Sëriñ Touba moo ko digal mu sanc ko moo digal it ñu denc ko fi yebal maam Thierno mu taxawu ko jébal ko boromam bi ñu ko jël boromam ba noppi Sëriñ Massamba Diop Sam li waral bis bi laa leen di wax Sëriñ Massamba Diop Sam bi mu wujjee boromam Sëriñ Touba dafa wax ni ku dem ca barabu Massamba ba fekk ma fa ku ma fa fekkul boo gënee da nga daje ma jëm fa wala boo fa ne jàng ma fekk la fa kon loolu moo waral bisu siyaar bii ak cant lañ ko tudde woon Sëriñ Saliou Mbacke bu baax ma mu ni yéen kët da ngeen am ndigal ndax Sëriñ Touba moo noonu nañ siyaare ci Sëriñ Massamba Diop Sam kon nañ ko tudde ab siyaare loolu moo waral ñu def ko siyaare
bokki jullit yi ak bokki taalibe bi yëpp di fi daje si. incha allahu rabbi ci émission yi am solo ak seen bi. at mu nekk di ko def na mu gën a rafete di jàng alxuraanul karim def salaatu ala nabi yëkkati xasaayid ba ngoon jot ñu ñëwoon kenn ku ne dem loolu mooy sababu siyaar bi.